asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñu ñëwaat ak yéen ci naafila juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor ñeenti rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci tabat yada ñetti yoon ak lixlaas benn yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allahu dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ne wàccee na ab kaamil te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaane ko julli te dees na digal ñaari malaaka yuy far ay bàkkaaram di bind ay tuyaabaam ba bisu pencu te yàlla dana ko nangul ay julleem ak i kooram te dana ko dimbali dana ko aar itam ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bisu pencu ba dees na ko boole ci ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo baa lu leen di jàqloo te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra bi yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam